بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي نوغي سانت يالا دي جولي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم دي لن نيو تي الاسلام موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كون ان شاء الله ني فاسينه دلو سوات ngir andat ak yeen ca fañ yemoon ci sunu tafsir gi passé ñu ngi woon ci suratul hujurat ci laaye juróom tey ñu war a tàmbalee ci laaye juróom benn yàlla suñ borom di wax ni yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu yàlla mu ni yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi nga xam ni gëm ngeen yàlla yéen gaa yi nga xam ni dëggal ngeen yàlla te topp ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuha alladina amanu nee na in jaakum ndeem dikkal na leen su fekkee dikkal na leen faasiqun koo xam ni faasiq mooy ku génn topp maanaam ab saay-saay su fekkee dikkal na leen bi naba'in ci ab xabaar fatabayyanu na ngeen leerlu xabaar bi maanaam su fekkee ab saay-saay da leen a dikkal indi leen ab xabaar boo xam ne da ngeen caa war a def ab réaction maanaam da ngeen caa war a jëf xabaar bi kat lim andi mooy war ngeen a def mbaa ngeen bàyyi su boobaa na ngeen leerlu xabaar bi ba mu wér su ngeen ko deful nag an tusibu man ngeen a dem ba laal ci maanaam ba jot qawman aw nit man ngeen cee jam aw nit man ngeen cee joteeg aw nit bi jahalatin cig njuumte cig réer fa tusbixu ngeen mujj nekk ala ma faaltum naadimin fa tusbixu ngeen mujj nekk naadimiina di rëccu ala ma faaltum ci li ngeen def da ngeen wax bi maanaam mooy su fekkee dafa am benn waay bu indi ci yéen ab xabaar bii nag dañoo war a jëf ci kanamu xabaar bi nee na na ngeen leerlu xabaar bi ba mu leer ba mu wér bala ngeen a jëf gannaaw xabaar ndax man ngeen dikk xabaar mën naa ñëw rek ngeen def ca mbaa ngeen wax ca ngeen lor ca ay nit yu bari su ko defee nag ngeen di rëccu ca la ngeen def nga naan su ma yëgoon wala man kat xamu ne woon waa ji waxul dëgg wala nangam sàngam kon xabaar su ñëwee na ngeen ko leerlu ba mu leer nañ bala ngeen a jëf ndax ma xabaar mën naa dikk ngeen ay bakkan yu bari rot te xabaar bi wérul xabaar mën naa dikk ab famille tas ca fekk xabaar bi wérul xabaar mën naa dikk ab sëy tas ca xabaar mën naa dikk nit bàyyi ca ab dëkkam ba faw dem dëkk feneen fekk xabaar ba wérut kon xabaar bu dikkatee na ngeen ko gëstu leer la ko ba mu leer nañ laaye ji nag mi ngi wàcc ci genn giir gu ñuy wax banu mustaliqa maanaam laaye ji ci ñoom la wàcc giir gii ma leen di wax dañoo ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di tuub ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam maanaam tuub nañu dugg ci lislaam bàyyi nañ seen diine dugg ci lislaam daal di wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ñoo ngi dem waaye nag yebalal kenn mu ñëw ci ñun ñu dajale azaka yi jox ko mu indi la ko dégg ngeen wax bi ñu dajale azaka yi mu indi la ko yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam
ba gaañu ñibbee yonent bi yebal benn ndaw ci ndawam yi ñu di ko wax Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayt moom la yebal ni ko demal ca waa dëkk ba ñu jox la azaka yi nga indi ko. Walid ibnu Uqba mii ca jamonoy jaahiliya maanaam ba nga xamee ne tuubaguñ ca jamonoy ba lislaam amagul, Walid mii dafa amoon jafe-jafe ak waa dëkk booba. ñu dig ko nag ni ko danañu buñ la jàppee dañ la rey. est-ce que yéen ngi dégg wax Walid war aw fasam dem di jëli azaka ya. waa dëkk ba dégg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeble na pour jël si azaka ji, fekk dajale nañ ko ba àggal ñoom it ñu daal di jël azaka ji bëgg a dajeeg ndawal yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko azaka ji ni ko yóbbul. dégg ngeen wax bi maanaam dajale na azaka ji, dégg ne yonent bi yeble na, ñoom ñu bëgg a dajeeg moom bëgg lu gaaw pour indil ko azaka, jox ko azaka ji ni ko yóbbul. moom Walid seen gaaña di dawal seen fas di ñëw, mu yaakaar ni ñëre di ñëw buñ ko jàppee dañ ko rey, mu wàññi ko daw ñibbi wàtte yonente ba alayhi salaatu wassalaam ni ko man kat dem naa ba ca gaaña waaye lànk nañ joxuñu ma azaka yi, tuuteetee ñu rey ma suma dawal woon danañ ma rey. da ngeen wax ci est-ce que noonu la demee? yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu déggee wax ji nag loolu metti ko lool, daal di yónnee ci Xaalid ibnul Walid ñu wolleen ma ko mu dikk, dajale magi saxaaba yeeg ñépp ñi mu war a dajale ngir waxtaan ak ñoom. ñu jiital Xaalid mu dem rayanteeg waa dëkk ba. da ngeen wax bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog di waxtaan ak saxaaba yi ak Xaalid pour war a waajal dem rayanteeg waa dëkk ba ndax lañ def, fekk waa dëkk ba agsi. bi ñu agsee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen waaw yéen xanaa la ngeen waxoon da ngeen caa jóg? yéen tuub ngeen ni naa yeble ku jël si azaka ji ma yeble ko ngeen bëgg koo rey, xanaa da ngeen di jóg ci li ngeen waxoon? waa dëkk ba ne ko yow mi yàlla yónni ñun de gisuñu ndaw, toog nañ xaar ko lu yàgg sax ak siwul, ñu ni kon nañ ñëw indi azaka ji ci yow. azaka jaa ngi nii. bi gaañu waxee loolu yàlla suñ borom tabaraka wa taala wàcce laaye jii ma la jàngal sànq muy yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. dégg nga ko sëñ Sow yàlla ne ko ay yonent bi yéen ñi gëm yàlla bu xabaar dikkatee ngeen war a réagir ci xabaar bi balaa ngeen a jëf dara, balaa ngeen a wax dara, leer lu leen xabaar bi ba mu wér ba leer nañ bala ngeen a réagir. waaye sëñ bi bu fekkoon waa dëkk baa nga toog di xaar ndaw li agsi ba yonent bi yebal Xaalid ak ñam àndal ñu dem rayante ak waa dëkk ba, ñaata bakkan ñoo ci war a dee? su boobaa kan mooy gàddu loolu yépp ci benn xabaar bu wérul, ci benn xabaar bu wérul. te nag sëriñ bi lii dafa bari lool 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 ci jamono jii ñu nekk. xabaar yu baree baree bari nit ñaa ngi koy tasaare, ay sëy di ci tas, ay famille di ci am ay jafe-jafe di rayante ci seen biir, nit gàddaay dëkkam bàyyi dëkk ba ba faw ndax lañ ko fa waxal, alal yàqu ci, ay cëri doomu aadama yàqu ci ay xabaar yu wérut. moo tax yàlla suñ borom tabaraka wa taala dafa yàgg wax ak nit ñi ni leen de leen leerlu xabaar yi. yaa ayuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalaama lasta mu'minan tabtaghuna arada alxayati addunya fa inda allahi maghanimu kathiratan min qabl kadhalika manna allahu alaykum fatabayyanu
inna allaha kaana bima taamaluuna xabira. yàlla mu ni yéen ñi gëm yàlla su ngeen génnete dem di jihaadi di xare ji nee na su ngeen gisee nit mu nuru leen jullit bu leen ko rey, bu leen xeex ak moom, na ngeen leerlu ba mu leer naññ ni kii ngeen bëgg a rey ab jullit la. waaye bu leen gis nit mu yor melakaanu jullit rek ngeen ni kii day tappale. leerlu leen, ndax kat yéen ñii di saxaaba yonent bi lu jiitu lii ba ngeen gëmee yàlla da ngeen doon làqatu bañ seeni bokk xàmmee leen. kon ñii kat mën nañoo gëm yàlla làqatu seeni bokk bañ ñu lor leen. dégg ngeen kon yàlla yàgg naa bëgg jullit ñi di leerlu ci ay xabaar bala ñoo rey wala bala ñoo dóor wala bala ñoo gaañ wala bala ñoo yàq. dégg ngeen ko kon su ngeen déggatee benn wax ci seen mbokkum jullit, lépp ci xabaar yi la, ngeen toog ba mu yàgg dégg ñu wax benn wax ci seen mbokkum jullit, wax ju ñaaw, bu leen ko gëm mukk. dégg ngeen ko toog ngeen ba mu yàgg dégg ñu wax ci sa mbokkum jullit wax bu ñaaw, wax boo xam ne yellul ci moom, jaaduwul ci moom, bu ko gëm mukk. da ngay ànd ak sa mbokkum jullit ngeen di dem ak a dikk, nga xam ci moom ak mbaax, xam ci moom dem jàkk, xam ci moom jàng alquran, xam ci moom dox mbokk, xam ci moom bépp qualité bu baax, nga gis ko sa bët muy jëf, nga dégg sa nopp ci gémmiñam muy wax, nga toog ba benn bis rek benn waaye ñëw ne la yow de sa waaji lim def, nga ne ko lu mu def, mu ne la nangam ak nangam, nga ne ko non sa waay day déconné quoi. déedéet, bul gëm li la waaji wax, bàyyi li nga xam ci moom démb ak bërki démb. est-ce que dégg nga li ma wax? bul gëm li la waaji wax lu ñaaw li ci sa mbokk mi, nga bàyyi la nga xam ci moom ay at di gëm li la waaji wax, lànkal. moo wax yàlla suñ borom tabaraka wa taala wax na ko ci alquran ba gaaña tuumalee soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am ñu ko gëm di ca wax naan kii nga xam ni moom mooy soxna si yonent bi di def lii, kii di ko commencé di ko wax ay wax yu ñaaw. yàlla mu ñu leen id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. nee na keroog ba wax de jibee ci soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy ay wax yu ñaaw, ngeen di ca wax lu ngeen xamul, ngeen yaakaar ni wax kese la, lu woyof la, fekk lu rëy la ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. kon léeg-léeg nga dégg ci sa mbokkum jullit benn wax bu ñaaw, nga topp ca di ŋawti di wax ak a waxaat, di wëlbate ko wëlbati waat, di jallar bi waat, yaakaar ni lu ndaw la. da ngay dégg ñu naan la waaye moo ko def ñu wax ko. yàlla mu ni wax ja lu rëy la ci man, ñaaw na, bon na. yàlla nag mu di leen dénk mu ni leen walaw la id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanak hada buhtanun azim. yàlla mu ni ay waay su fekkoon da ngeen koo dégg daa di wax ne lii wax ju ñaaw la, ju bon la, ay nar la, sama mbokkum jullit defu ko. yàlla mu ni ay su ngeen ko waxoon kon de moo doon gën ci yéen. yàlla nag mu ngi leen di waar mu ni ya'idukum allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. yàlla nee na maa ngi leen di waar bu leen delluwaat ci lu mel nii ba faw bu leen ko defati. bu leen déggati mukk ci seen mbokkum jullit benn wax bu ñaaw di ca wax ak a waxaat ak di ca ñaawal ak a ñaawalaat. ne leen sama mbokkum jullit defu ko ba keroog muy leer ci moom ci yéen. ndax nekkul ni bépp xabaar bu ngeen dégg dëgg la, waaye it nekkul ni xabaar bu doon dëgg rek ñu war ko tasaare. dégg ngeen li ma wax? nekkul ni xabaar bu ngeen dégg dëgg la, waaye it nekkul xabaar buy dëgg du dañ ko war a tasaare. am na ñoo xam ni ñu ngi ci groupe bi WhatsApp yi, yàkkamtuwuñ ku juum bañ tasaare say wax, yàq sab der ci àdduna. donte lam def dëgg la, moo ko def, waaye nag lu tax ñu di ko tasaare, borom bi nee na bàyyi leen ko ba faw bu leen ko defati, ndax lu ñaaw la ci man, lu rëy la ci man.
kon nekkul ne xabaar buy dëgg rek dañ ko war a tasaare. am na ñoo xam ne nag noonu la ñu mel, yàlla moo leen ko bindee, ñii ñu bon, ñii ñu ñaaw jikko, ñii ñu soxor lool, ñii ñu yàlla jëpp ci àdduna ak àllaaxira. laay ju njëkk ji yàlla wax ci ñoom mooy ñi nga xam ni xabaar buñ jot muy lu ñaaw du wax ju bon ñu tasaare, ñooñu yàlla li njëkk wax ci ñoom mooy inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo nekk fii ci àdduna bëgg rek di tasaare ay wax yu ñaaw ak ay jëf yu ñaaw ci way gëm yàlla yi, yàlla mu ni ñooñu kat am nañ mbugal mu metti àdduna ak àllaaxira. nañu ko bàyyi xel sëñ bi, nit mën naa def ay njuumteem, dëgg la mën naa def lu bonam, yàlla dogal loola rëcc jàll ci réseau yi ak fu mu mën jaar. waaw ndax loolu dañ kaa war a tasaare ci àdduna ñëpp jot ci? ah Ibrahima dañ ko war a tasaare? déedéet, kenn waru ko tasaare. moo tax suñ borom tabaraka wa taala mu ni wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bihi walaw radduuhu ila allahi wa rasulihi wa ila uli al amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum walawla fadlu llahi alaykum wa rahmatuh lattabaatum shaytaana illa qalila. yàlla mu ni ña nga xam ni seen gëm yàlla dëgërul, xoolal ni leen yàlla xasee, ñi nga xam ni seen gëm yàlla dëgërul, seen pas-pas baaxul, wérul, su fekkee benn xabaar ñëw na boo xam ne day yàq, day tiital, day tas famille, day yàqub sëy, day jaxase jullit ñi, nee na ñooñu dañuy jël xabaar bi tasaare ko pour nit ñi gaaw cee jot. yàlla mu ni su fekkoon ni da ngeen di jël xabaar bi yóbbu ko ca kilifa yi waxtaan ca ak ñoom, delloo ko ci yàlla ak yonent ba, kon borom xam-xam yi ak ña ca am xibra danañ ci waxtaan, defar ko, baaxal ko ba lépp tegu ci yoon te benn famille du yàqu, benn jullit du tiit, benn mbir du jaxaso. waaye nag dafa am ñu ñaaw jikko lool, ñoo xam ne seen pas-pas dëgërul, seen gëm yàlla dëgërul, buñ jotee wax bu ñaaw dañ koy gaaw tasaare. bu ko defee nag du ñu xam inconvénient ya ca nekk. famille mën na caa tas, ab sëy mën na caa tas, nit mën na caa ñàkk bakkanam, nit mën na caa demee aw yoonam ba faw, te la ko waral mooy ka tasaare wax ju ñaaw ja. yàlla nañu ci yàlla musal, yàlla nañu ci yàlla musal. kon du xabaar boo jot dëgg la, waaye du xabaar buy dëgg bu ñu dañ ko war a tasaare. am na xabaar yoo xam ne dañ ko war a bloqué ndax la mën a yàq moo gën a bari. comprendre ngeen wax bi ah? léegi ñu jàll ci laay ji yaatu na de sëñ bi, waaye nag yàlla mu ni mën ngeen a dem jëfe ji xabaar bi, ab famille yàqu ci wala lu baree bari yàqu ci, bu ko defee ngeen di réccu ëllëg. nit mën naa juum ci ay wax ji rëcc dem ci réseaux sociaux yi, am nit ku ñaaw ji ko jël wax ja tasaare ko, ab sëy tas ca, su ko defee ka tasaare audio ba dana bokk ci ñu njëkk dem ay waay massa ay waay massa, man de yéene wu ma la woon lii, fekk moo tas audio ba. kooku war naa masawu kenn. bu defoon ni ko yàlla sant, est-ce que ab sëy dina tas? bu defoon ni ko yàlla sant, est-ce que bakkan dina root? kon nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñëpp. waaye nag yàlla mu ni waalamu, na ngeen xam yéen saxaaba yi, waalamu, xam leen ni anna fiikum, nekk na ci yéen rasulullah, yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. na ngeen xam ne yonent bi yàlla bi kat mi ngi ci seen biir. kon lu ngeen koy waxati ci xabaar na leer, lu ngeen koy nettale ci na wér, ndax yàlla kat mi ngi fi, da koy wàcceel ay waxyu naan ko dëgg la du dëgg, am naam amul. lu ngeen ko nettali nag dana ko leeral moom yàlla. kon na ngeen xam ne yonent baa ngi ci yéen, lu ngeen di wax na leer na wér. waaye la ca tegu moo am solo, moo mat a bàyyi xel. yàlla mu ni law yutiicukum, yonent bi yàlla bi bu leen toppoon fii kathirin ci lu baree bare ci seeni wax, kon day fii kathirin ci lu baree bare min al amri ci seeni ndigal wala seeni wax ci mbir yi,
la anittum kon da ngeen loru da ngeen sànku da ngeen am musiba maanaam yàlla mu ni yonent bi yàlla bii bu toppoon saxaaba yi ci lu baree bari ci mbir yi ci wax yi kon da ngeen loru xam ngeen luy jàngat bi saxaaba yi ñoo gën ci maas yi jaar fii ci àdduna lépp maanaam maas gi gën ci maas yi mooy maasuk saxaaba yi maanaam ñoo ci gën a rafet xol ñoo ci gën a rafet yéene ñoo ci gën a rafet jikko ñoo ci gën a baax waaye yàlla ne ko yow muhammad yonent bi alayhi salaatu wassalaam boo toppoon ci ñoom ci seeni wax lu baree baree bari kon danañu loro dégg ngeen li ma wax bu baax maanaam saxaaba yi gën a baax gën a rafet jikko gën a rafet xol yàlla ne yonent bi boo leen toppoon ci lu bari kon daañ loro kon nag ñun ñi nga xam ni maas gi gën a yées ci maas yi xëy na ci lañ toll bu ñu toppee nit ñi ci lu baree baree bari danañu loro lu baree baree bari maanaam bu ñu toppee doomu aadama yi bàyyi fi sharia danañu loro ci lu baree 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 bari nañ leen ko bàyyi xel sëriñ bi yàlla wax na yonent bi ni ko wa ma aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin ñu ëpp ci doomu aadama yi ak loo mën a xër-xër ci ñoom seen gëm yàlla dëgërul du ñu gëm yàlla mukk wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah boo toppoon ci ñu gën a bari ci doomu aadama yi danañu la sànq ba doo topp yàlla kon nit ñi ñi ci gën a bari boo leen toppee danañu la sànq moo tax yàlla ba seytaane di wax ak moom daf ni ko qaala araaytaka hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtanikanna durriyatahu illa qalila nee na ko yow yàlla seytaane mooy wax de seytaane mu ni ko yow yàlla waa ji nga xam ne da nga koo màggal ci sama kanam muy aadama da nga koo teddal ci sama kanam boo ma fi bàyyee ba ci mujjub àdduna danaa lor ak njabootam danaa leen takk laab ci seen gémmiñ danaa takk buum ci seen gémmiñ di leen wommat man seytaane di leen wommat fu ma bëgg ñu jaar fa dañ fa jaar par force ba mu des ñu néew ci sa jaam ñi moo ñu sellal moo ñu ragal yàlla yàlla ñu yàlla boole ci ñu néew ñooñu dégg nga ko waaye lan na ko yàlla wax yàlla ne ko ah yaa xam demal qaala dhhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mafura nee na ko ah demal boo leen takkee buum ci seen gémmiñ di leen bombat ñuy dem di la topp ah yaa xam yaa ak ñoom lu ci waay def lu jaarul yoon rek bu ëllëgee danaa ko faye jahannama nga ànd ko ak yow ak ñoom yàlla ne ko nag wastafziz man istataata minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi wa idhum wa ma yaiduhum shaytaanu illa ghurura nee na ko bay boo ngeen nga fabbi leen wammat leen ci sa lamiñ wu neex ci sa kaddu gu neex xooy leen alal xooy leen njaboot loo leen mën a defal def leen bay boo nga dig leen sax àjjana waaye nag yàlla mu ne yéen sama jaam ñi seytaane lim leen di dig lépp ay waree ay naxe kesale bu leen ko topp lànk leen bañ leen kon nit ñi ci gën a bari boo leen toppee danañu la sànk danañu la yàq danañu la lor danañu tas sa famille danañ tas sa sëy danañ yàq sa digganteeg say mbokk say mag say rak danañ yàq say digganteeg say xarit bul dégg lu ñu mel noonu moo tax xabaar boo dégg ci ñoom na leer bala nga ko jëfe bari na nit ñoo xam ni bés bu jot daa ñëw sa kër naan la waaw dégg nga li sa waay defa dégg nga li sa waay waxa ku mel noonu danga koy toroxal ndax moom nee na la dégg nga li sa waay wax yow comme sa waay la kay bul yàq deram ci sa kanamu sa waay maanaam bu nit ñëwee ñu ne dégg nga li sa waay def bu commencé yàq deram rek daf laa yeb yow ndax moom gëm na ni sa xarit la kon lu tax moo am fitu ñëw ci xarit bi di yàq xarit bi est-ce que comprendre nga li ma wax yow gëm nga ni ñang xaritu moor la mais mu ne ko ñang dégg nga li sa waa ji def maanaam dégg nga li sa xarit bi def mu ne ko kan la mu ne ko moor kon d'accord nga ni ñang xaritu moor la lu tax nga toog ci ñang bi yàq xaritam kon da ngaa yeb ñang maanaam bu la ñang dégloo nga wax ci xaritam ba àggal ci lu ñaaw kon ñang du dara comprendre ngeen wax bi
maanaam ñang wërta nangu mukk ñuy wax moor lu ñaaw ci kanamam moor wërta nangu loolu moom it bu ko ñëpp defoon rek yàqkat yi moom dootu amati fu ñu yàqee dootu am fu ñu waxee ñi am gàcce bis bu jot te dafa bari nag ci réew mi nañ leen wattandi ko bu baax comme yàlla moo ne ko yow yonent bi boo toppoon saxaaba yi ci lu baree bari danañ loro kon nag ñun ñii buñ toppee ñu baree bari daañ loro buñ dégloo gaañi loro dégg ngeen ko waaye nag saxaaba yi dañoo baax dañoo gëm yàlla moo tax yàlla mu ni walakin allaha waaye yàlla day seen borom xabbaba moom moo bëggal moo soppal ilaykum ci yéen yàlla moo soppalu ci yéen al imaan a gëm yàlla yàlla moo jël ak gëm yàlla rafetal ko ba mu rafet ci seen biir xol ngeen gëm yàlla lool te ku gëm yàlla du nangu kenn di yàq sa mbokkum jullit wa zayyanahu yàlla taaral gëm yàlla gi fii qulubikum ci seen xol waaye nag wa karraha mu siblu moom yàlla ilaykum ci yéen al kufra weddi yàlla wal fusuqa ak kàccoorte ak génn topp wal isyaana ak mooy yàlla ulaika ñooña gaay hum ñoom ar-rashiduna mooy ñi nga xam ne dañoo jub kon ak njub mooy da ngay gëm yàlla bëgg gëm yàlla ba noppi bëgg def topp yi waaye nag nga bañ weddi yàlla bañ mooy yàlla bañ def bàkkaar yu mag yi su ko defee nag boo boolee lii yàlla mu ne yow yaay ka gën a jub yaay ku baax ki yaay ku jub ki loolu nag la saxaaba yi boole woon ridwanullahi alayhim ajmain waaye nag yàlla la tax mu defal leen ko nee na fadlan ak ngëneel la minallahi bu jógee ci yàlla wa nicmatan ak xéewal wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun ku xereñe la moom yàlla ku xam la waaye ku xereñe la ci ay jëfam ci li muy def ku ci xereñ la moom yàlla subhanahu wa taala yàlla nag mu ni wa in taifataani su fekkee ñaari kuréel minal muminina ci way gëm yàlla yi iqtatalu dañoo xeex dañoo rayante xam nga ci saxaaba yi gannaaw bi fi yonent bi jógee am na benn bis am ci ay groupe yu def am ay jafe-jafe ba tàmbali xeex loolu am na ci waaye nag ñaari groupe yi kenn ku ci nekk da ngaa foog ni yaa ngi défendre l'islam maanaam kenn ku ci nekk da ngaa foog ne l'islam ngay défendre ñu tàmbali xeex yàlla nag lim leeral fii daf ni ñaari kuréel ci ay jullit su fekkee dañoo am jafe-jafe même bu fekkee ñaari nit la dañoo am jafe-jafe ba tàmbali xeex yàlla mu ni fa aslixu na ngeen yéwénal baynahuma seen diggante na ngeen leen daawa na ngeen wax ak ñoom ci li yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg rafetal seen diggante ba ñu bàyyi xeex ba yàlla nag mu ni fa in baxat su fekkee dafa bew ixdaahuma kenn ci ñaari kuréel yi alal uxra ci keneen ka ca des maanaam lànk na bàyyiwul xeex bi ndax bew na ci kaw keneen ki yaakaar na ni moo ko ëpp doole moo tax du bàyyi xam nga ñaari nit suñu xeex nga àtte leen ki ëpp doole du bëgg a bàyyi wala nga yaakaar ni yaa ko man nga bañ a bàyyi wala nga yaakaar ni yaa ko gën famille nga bañ a bàyyi wala nga yaakaar wallu nga bañ a bàyyi yàlla mu ne su fekkee kon loolu dafa am fa qaatilu na ngeen xeex ak allati ka nga xam ni tabghi dafa daw maanaam ki lànk bañ a bàyyi na ngeen xeex ak moom kon na ngeen xeex ak moom mu bàyyi xatta tafii ba keroog muy delluwaat ila amrillahi ci ndigalu yàlla ya mooy bàyyi gi na ngeen xeex ak moom ba mu delluwaat bàyyi dem ci ndigali suñ borom ya fa in faat su fekkee nag bàyyi nañu bàyyi na subhanallah su fekkee nag dellu na maanaam bàyyi na dellu ci ndigali suñ borom ya fa aslixu na ngeen yiwanal baynahuma seen diggante ñaara gi nii xeex nañ ba bàyyi woo leen ngeen taaj leen waxtaan ak ñoom yéwanal seen diggante rafetal leen ba bu ñu meroo bu ñu jàpp dara nañu bàyyi xeex ba ca saasa waaye nag bil adli ci ak maandu te nga koy defee wa aqsitu te ngeen maandu ñaari baat yépp maandu lay tekki
waaye atteg alqist mooy su fekkee ñaara ngi nii di xeex bul jógee fële rek ñëw ni bàyyi leen xeex bi demal loolu du maando. alqist mooy Ibrahima ak Ahmed ñi ngi xeex jàppal ñoom ñaar lu ngeen jotee Ibrahima mu ni moo jël sama fukki dërëm moo jël sama ginaar moo jël sama nangam sàngam. alqist mooy maam Seex yaa jël fukkam indi fukkam ngeen jox Ibrahima aca bàyyi leen xeex bi kon na dem loolu mooy alqist. waaye jël na sama fukk nga ñëw rek fekk xeex bi rek nga àtte ku ne dem kon kii gañe na ndax moo jël fukkam. la taxoon ñuy xeex jeexagul kon danañ xeexat bu ëllëgee kon jëlal fukki jàmbur jox ko jàmbur bi ni leen acca jeex na dem leen ku ne na dem. daa jël sama ginaar nangul ganaar gi jox ko jàmbur bi ne ko ku ne na dem. daa jël sama xar jëlal xar mi delloo ko ku ne dem loolu mooy alqist. su ko defee nag nga jubale leen ñu bañ a jàpp dara ku ne dem sa yoon ndax kat yàlla mu ni inna allaha ni ki yàlla yuhibbu dafa bëgg almuqsitiina way maandu ya yàlla daa bëgg ñu maandu ña. kon yàlla mu ni innamal muminuuna nekk way gëm yàlla ya ñi gëm yàlla ixwatun ay mbokk la ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ci lislaam képp ku gëm yàlla rek yaag sa mbokk yéen a bokk ndey ak baay. Ousmane mii ak Maxtaar mii ñoo bokk ndey ak baay ci lislaam Ibrahima mii ak maam Cheikh mii ñoo bokk ndey ak baay ci lislaam Isa mii ak Muhammad mii ñoo bokk ndey ak baay ci lislaam kon bu leen xeex bu leen rayante bu leen waxante lu ñaaw bu leen defante lu ñaaw bu leen yàqante bu leen lorante. dégg ngeen ko est-ce que ñaar ñu bokk ndey ak baay daañ xeex Baay Moodu déedéet. ñaar ñu bokk ndey ak baay est-ce que daañ tooñante déedéet. kon ñun ñëpp bokk ndey ak baay ci lislaam buñ tooñante. moo tax yàlla mu ni fa aslihu na ngeen yëwénal bayna axwaykum si seen diggante mbokk yi na ngeen ko rafetal na baax na rafet na jekk. ku gis sa mbokk xaw a mer nga woo ko loo joteeg diw moom diw ku baax la dafa juum rek waxtaan ba juboo am fa aslihu bayna axawaykum ci seen diggante nag. moo tax yàlla bu ñu laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bayna annaas wa man yafal dalika btigaa mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. yàlla mu ni seen wax yi ngeen di wax yu sew sewaan yi ak déyante yeeg yooyu yàlla mu ni amul benn yiw lu dul ngeen di waxtaan di digalante lu baax di digalante sarax ak yu mel noonu ak di jéem a baaxal seen diggante mbokk yi yàlla mu ni loolu mooy lu baax la. waaye ku ko def ngir sàkku yiw yàlla borom bi dana ko fay gu kawe. kon na ngeen baaxal seen diggante mbokkoo gi. waaye nag wattaqullaha te ngeen ragal yàlla ci laay ji nag mooy bul làqatu mukk di yàq sa mbokkum jullit loolu du ragal yàlla. bul dem mukk ci barab di yàq sa mbokkum jullit loolu du ragal yàlla. bul dem ci barab mukk di fa lor sa mbokkum jullit loolu du ragal yàlla. yàlla wax la yaag sa mbokkum jullit bi yéen a bokk ndey ak baay ay mbokk ngeen ba noppi nga dem ci benn waay naan ko ñaanalal ma diw liggéeyam bi yàqu loolu mooy ragal yàlla. ñaanal defal diw mu am jafe-jafe defal diw ak jëkkëram buñ juboo defal diw ak diw ñu yàqoo defal diw xaalisam bi lu ma ko laaj mu jox ma defal diw mu déggal ma lu ma ko wax mu wax waaw loolu mooy ragal yàlla déedéet loolu du ragal yàlla de. kon ay mbokk lañ waaye na rafet te ñu ragal yàlla ci suñu diggante. yaag diw yéen a bokk ndey ak baay ci lislaam ba noppi nga dem ci àngal ba di yàq deram loolu mooy ragal yàlla loolu du ragal yàlla. yàlla mu ñu nañ ko bàyyi nee na suñ ko defee day laallakum xëy na yéen turxamuuna yàlla yërëm leen. bu ngeen rafetoo ba noppi ragal yàlla seen diggante nee na yàlla dana leen yërëm. yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu. yàlla teg ca mu ne yaa ayuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla. xam nga bu yàlla ne na ngeen rafetal seen diggante te ragal yàlla léegi nag day indi lii tax rafetoo am ndax am na loo xam ne koo ko def mu mere la. yàlla mu ne yéen ñi gëm yàlla laa yasxar bu mu saboote mukk bu mu reetaan mukk
xawmun aw nit min qawmin ci aw nit yéen groupe bi bu leen reetaan groupe bi mukk bu leen saboté wala fii buñ saboté mukk Pël Fuuta yi naan Pël Fuuta yi nangam sangam tukulóor yi nangam sangam naar yi nii déedéet laa yasxar qawmun min qawmin waaw wala fii buñ reetaan ñi nekkul wolof géer yi buñ saboté tëgg yi buñ saboté géer yi tëgg yi buñ saboté rabb yi buñ saboté tëgg yi rabb yi buñ saboté géwél yi buñ saboté rabb yi pël yi buñ saboté séeréer si buñ saboté joolaay ñépp nañ bokk ni ñoo bokk ndey ak baay ci lislaam ñoo yem ci yàlla tëgg bi bu mu wax ni dama may sama doom géer bi ndax géer bi baaxul géer bi bu mu wax ni dama may sama doom tëgg bi ndax tëgg bi baaxul loolu du gëm yàlla yàlla bëgg loolu moom kay nee ko duma ko may sama doom rek parce que neexuma waaye géer sàngam la bokk wala tëgg sàngam wala waaso sàngam duma ko may sama doom parce que waaso boobu nangam sàngam loolu dafa bon wax bu ñaaw la wax bu bon bu dee dangaa bañ tëgg yi yonent yàlla Daawuda ab tëgg la woon di dangaa bañ ràbb yi yonent yàlla Idris ab ràbb la woon di ñëpp benn lañ ci yàlla subhanahu wa taala yaa moom sa doom na ku la neex mayal waaye duma ko may waaso sàngam parce que waaso boo gi baaxuñu loolu lu xaraam la julli di ko wax dégg ngeen ko kon bu aw nit di reetaan aw nit bu aw nit di saboté aw nit ndax kat yàlla mu ne asa xëy na an yakunu ñu nekk xayran di gën minhum ci ñoom wala fii mën nañoo saboté tukkulóor yi te fekk tukkulóor yaa gën wala fi maanaam masalan benn waay mën naa jóg di saboté benn waay te waajami saboté moo ko gën ci kanamu yàlla yow foo toog di reetaan doomu aadama yi ak di leen saboté ak di wax ci ñoom lu ñaaw te yow ka ngay wax lu ñaaw guddi bu jotee mu ngi jóg di jaamu yàlla mi ngi jàng alquran bis bu jot mu romb la dem jàkka ja mi ngi wax lu baax mi ngi def lu baax yow foo toll di ko yàq rek ndax yaa ko gën kon yàlla mu ni bu kenn saboté kenn ndax ka ngay saboté mën na laa gën ci kanamu yàlla waaye nag yàlla tegaat ca mu ni wala nisaun du caageen yéen jigéen ñi yéen jigéen ñi bu jigéen saboté jigéen bu jigéen di reetaan jigéen dégg nga ko parce que yàlla bi mu ne laa yasxar xawmun rek xawmun góor ak jigéen yépp ci la bokk waaye nag xam na ni jigéen ñi ñoo gën a bari luñ koy def moo tax mu ni yéen jigéen ñi xam nga boo taxawee fii nga ni Isa na ngeen bàyyi caaxaan na ngeen bàyyi tappale bi na ngeen jàng na ngeen góorgóorlu surtout yow Baye Cheikh loolu mooy lan kon Baye Cheikh yaa gën a mën a tappale du dëgg kon bu yàlla ne bu leen saboté wante seen biir waaye yéen jigéen ñi kon loolu mooy yéen jigéen ñi yéen a ko gën a mën a def ndax jigéen ñi ñu gën a bari ci ñoom buñ jógee xew foo leen fekk ñu toog waaw yow demoon nga xew waa gis nga la diw solo diw de kenn fonk ko ndax lañ ko xottil diw de yéreem ban lii lay jar lu seen yoon ci solu diw lu seen yoon ci mbaxanam diw ma mbaa tisib diw ba xanaa la am solo mooy ragal yàlla te ragal na yàlla waaye waa gis ngeen dàll yaa diw de la moo ko abal lu seen yoon ana diw moo ko abal moo leen gën a baax ñoom faaw danañ ko def waaye nañu xam ni kat ñañ koy waxal mën naa am mu gën ñu dafa am kenn ci soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ñuy wax Safiya benn yahud moo ko takkoon bu mag ginnaaw bi ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam takk bi mu ñëwee dégg jigéen ñi di ko saboté ci am mbir mu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yow yonent bi yàlla bi xanaa déggoo li jigéen ñi di ma wax mu ni ko luñ la wax mu ni ko nee nañ ma man ab yahud laa yonent bi ni ko mukk nee leen yow sa baay yonent la sa maam yonent la sa jëkkër yonent la kon moo am loolu ci ñoom yaa leen gën Daawuda mooy sa baay ak Suleymaan ba pare nga ñëw di sëy ngeen ji mbindéef luñ la mën a wax bu mu la saf kon man ngaa saboté nit te fekk na moo la gën
ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala moo tax ci biir saar bi sax yàlla nga wax ne inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla dégg nga ko waaye nag yàlla mu ni wala talmizu bu leen di ayibal anfusakum seen bopp dégg ngeen ko de anfusakum la yàlla wax waaw ndax nit dana xas boppam nit dana ayibal boppam nit dana ñaawal boppam waaye nag yàlla seen mbokk yi la bëgg a wax waaye nag mu jëfandikoo seen bopp maanaam bu ngeen xasee seen mbokk seen bopp ngeen xas bu ngeen ayibalee seen mbokk seen bopp ngeen ayibal bu ngeen ñaawalee seen mbokk seen bopp ngeen ñaawal moo tax yàlla mu ni wala talmizu bu leen ayibal anfusakum seen bopp mooy seen bopp rek wala tanaabazu bu leen di tuutal bu leen di ŋàññi bil alqaabi ci tur ya ci sant ya maanaam nit ki mi ngi tudd Maxtaar wala Ibrahima wala Isa wala Muhammad wala Mustafa xëy na am na lu mas a def benn bis ngeen di ko ñaawale tur woowa xëy na benn bis génn na fii dajeek ab xaj ba dàqe ko ba mu fa jógee ñëpp naan ko xaj bi loolu rafet na loolu rafetul waay moo tax yàlla mu ni boo leen ko def benn bis yéeg na ci jakarta di dem daanu ci jakarta bi ngeen koy woowee jakarta loolu baax na yàlla mu ni loolu moo baaxul bu leen ko def waaye nag mën nga kaa woowee tur bu baax comme as-siddiq ku mën a wax dëgg ki Abu Bakar as-siddiq lañ ko doon woowee Omar al-Faruq Zul Nurayn amoon na Sayfullah yooyu yëpp baax na waaye nag turu ñaaw wu bon kenn du ko woowee ab jullit kenn du ko woowee kenn ku baax Isa la tudd yoo ko Isa daa daanu ci jakarta bi masawu ko te fàtte ko xaj bi da ko dàqe masawu ko te fàtte ko mbaam mi da ko matt bu ko woowee mbaam fas yi da koy weq nga bu ko woowee fas yi loolu baaxul moo tax suñu borom tabaraka wa taala mu ni bi sa ñaaw na al ismu turiya al ismul fusuqa turu bandiya nee na ñaaw na baadal imaan yi ginnaaw ak gëm yàlla na ngeen ko bàyyi waaye nag yàlla mu ne waman lam yatub koo xam ni tuubul fa ulaika ñoom hum ñoom az-zalimuna ñooy tooñkat ya kon nag su fekkee da nga doon wooy Ibrahima jakarta bi wala fas wi wala mbaam mi nga dem ba mu yàgg nag nga bàyyi ko tuub yàlla mu ne kon baal naa la waaye nag lànk bañ ko bàyyi di ko woowee tur wa rek yàlla mu ne ñooñe ñooy tooñkat ya te su yowmal qiyaama nag dañ leen atte tooñkat tooñ baaxul dégg ngeen ko kon foofu lañ war a yem ba ëllëg insha allah ci laaya fukk ak benn wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu